أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة السيق أحضر لنا بهذا المحضر وتطفي بنظرة تأتي لنا بسفر كنت نتي وخب ربي سبحانه وتعالى ورد عليك لا يحب الله الجهر بالسوء من القول برامي كنت ندي وخركني لا يحب دفاي الله يلا الجهر أجي فينيال بالسوء تنعو تيف من القول لا لمن وخلا إلا من نلقى قمنا ظلمتون يفننكو yalla neena biral wax ju ñaaw kep ku koy def duma la fay man yalla wax ju rafet dal man nga ko biral wax ko nit ñi deggu ko jariñu ci waye wax ju ñaaw loolu kenn waru ko wax rawatina nak ngay julit ñu né ay bi sabab bi nuzul bi moy né ben way dafa mësa ñew ci sayidina abou bakkar sadiq radiyallahu anhu bo ñew ci abou bakkar diko xass diko ngañi diko wax mu wax ko ben yoon abou bakkar fayu nopi mu ngañi wat ko xassat ko abou bakkar nopi mu defat ko ñetti yoon abou bakkar dal di koy tontu baka abou bakkar tonto yoonte bi alayhi salatu wassalam ne beret dal di juk ci jotay bi ba yoonte bi juge abou bakkar dal di koy dab di dox ba jot yoonte bi ne ko waw yow sang bi lan motax waji di ma ngagne di ma xass ben yon ma nopi nga tok mu defat mako ma nopi nga tok mu defat mako ma fayu rek ma gis la nga juk lan motax yaron tibbi alayhi salatu wassalam ne ko balay waji don qas nga nopi malaika yi ci bopam ñola don tontul ta xam nga tontu malaika bokut ak tontu nit muneko malaka yi ñoo doon tontu waye ba nga tontu lo sa bop ci la malaka yi effacer wu dem setanay ñew top te man yonentou bi ana la ujalisuhu bi shaytan man yonentou bi duma tok ak shaytan kon nga degge ci ne doma adama bu nekké ma nglay wax wax ju ñaaw bayiko ndax dekkut fam jëm waye fam baye ko fofu la dekk mom la olaf yi di wax kon nit ak lum nek ci jëf ju ñaaw di moy di def nangam yow sa yoon bu mu ci nek ndax soko wéré man na fekk ne lolo bakkar man la ci fekk lu may ki nga xamne nak da fay togn ñi di sacc seeni alal ñu mel nonu ñu nanga siwal len ngir ñi ñi di len moy tandiko lolu mom nangu nañ ko waaw mata yunti bi alayhi salatu wassalam doon wax naan askuru al fasiq bima fihi likay yahzuruhu na ngeen di tuddu kacior moy nit ki nga xamne da fay def lu ñaaw ye yunti bi neena de len ko wax nit ñi ndax ñu man ko wattandiko kon da ki nga xamne da fay satti ki nga xamne
da fay def jëf ju bon war ba sonu man ta delu gannaaw koku nak ñu wër ko lolo dar neeku ci waye lu dul lolo dal nit ki bu nekké ci dëngëte te yow lolo mom bopam kessé la su boba bayiko ndax mok digënté mak borom bi la wa ta yalla la yuhibbu du fay allah yalla al jahra ajib feñal bisu in ci ñaawteef min al qawlin ci wax illa man sulima lumay ko xamne nak dañ ko togn suñ ko togné kuku mom man nako baña nebb wa kana mustadin allah yalla samian di aji deg lepp lu ngeen di wax waya aliman aji xam lepp lu ngeen di jef yalla neena mang koy deg waye xamna ko yalla ne in tubdu bu ngeen feñale khayran yu muy jef ju bax aw tukhfu wala ngeen neub ko aw taafu wala ngeen bal an su in ci nyaaw fa inna allaha naka yalla kana masuddan afwan di balé akon mom borom bi subhanahu wa ta'ala yalla ne su nekene yeen ngi feñal yiw diko def wala ngeen diko neub wala ni def len lu bon ngeen bal ko yalla neena de man xamna lolu te man may balé ak kon bi kon julit dafa wadi balé bokku na ci makarimul akhlaq moy jiko ju bax moy an ta'fu aman salamaka wa tasil man qata'aka wa tukhti man aramaka moy kep ko xamne daf la togn bal ko kula dag jok ko kula xagn jok ko lolu moy makarimul akhlaq borom ne innal ladhina naka nga xamne yakfuruna dañuy weddi billahi ci yalla wa rusuli ak yonntomi wa yuriduna ñuy bëgg an yufariqu bataqliku bayna allah digante yalla an yufariqu bataqli bayna allah digante yalla wa rusuli ak yonntomi wa yaquluna ñuy wax mu'minu gem nañ bi ba'din ci lenn ci yonntuy wa nakfuru weddi nañ bi ba'din ci lenn wa yuriduna ñuy bëgg an yataqisu ñu japp bayna salika digante kufru ak iman ñu bëgg def sabilan benen yoon ne amna yoon bu baax ta nekkul mo gëm nekkul ñak gëm way ci digante bi la ne yalla ne ñoom nafiq yeek yefeeri loolu lañ bëgg moy dañoo weddi yalla weddi yonentoom yi waye bëgg takale digante yalla ak ay yonentoom ñuy wax ne gëm nañ len gëm nañ Musa gëm nañ Isa waye gëmuñ Muhammad ñu bëgg def ne loolu mom moy diine yalla ne deedet ha loolu mom santumako kenn mom koy boy gëm gëmal ñepp waye soy weddi nga weddi ñepp ya xam waye gëm ñenn ñi weddi ñenn ñi loolu man santumako kenn man yalla yalla ne wa atadna qadonañ lil kafirina ñeel way weddi ñi qadona len asaban bugal muhinan mudot dohdi bugal mudot wa bugal mo xamne dana len bugal ñom ñep ñi nga xamne dañu bëgg ut benen kurel duñ gëm yalla duñ gëm yunus wa atadna lil kafirina asaban mu'inan yalla ne walazina ñinga xamne ñaña nga xamne amanu gëm nañ billahi ci yalla wa rusulihi gëm ay yonentom ñinga xamne ñom gëm nañ yalla gëm yonentu bi gëm ay yonentom waye walam yufarriqu taqlikun taqluñu bayna adin digante kenn minum ci ñom yalla ñi nga xamne dañu gëm yalla gëm ay yonentom ta takale wuñ kenn wa moy ñepp lañ gëm yalla ne wala mi farriqu ta takaliku
takali wuñ bayna aadi digante kenn minum ci yonentu yi yalla na ñooñu de ulaiika ñooñ la gay sawfa nuqtiim qalsana leena jox ujurahum sen yol muy sen fay ñooñu man yalla dana len fay wa kana mustadin allah yalla qafuran dibale akon rahiman di yeurama akon de yalla ma sa deñ nek ko xamne qafur la way rahim la yalla rek moy balé yalla rek moy yeuramaté yalla ne yonent bi yawdi mo am dañ la laaj comme nitu musa yi nuñ laajé won musa nan ko arina allah jahratan wani yalla ñu gis ko danañ la laaj yewi yalla ne ko yasaluka dana laaj la yow muhammad ahlul kitabi wa ahlul kitab antum nazila ba nga wacc alim ci ñom kitaban tere minas samaa'i mubayko ci asaman ndax dañuy wax yonentibi na ko lan mota alquran bami ñew waccu rek nek jumlatan wahida wa comme tawrat nu wacce ci musa ya xamna dafa jek jek rek muy tere bu mat ñu indi ko nako lan motax yow tere alquran bi ngay wax ne yalla mo la ko jox nan motax waccu won nunu wa yalla ne lolu ñom lolu lañ lay wax waye faqat sa'alu lajon nañ sen bayyi de ño lajon musa musa akbaralu upp min salika ci lool ne ko waw ñom yahudi sen bayyi ak sen mam yi lool lañ lajon yotti yalla musa wala mo gëna upp sax waw luñ lajon musa mo upp li nga ne ko lan lay waxon ne faqalu wax nañ ne yow musa arina wonñu Allah ay Allah jaratan ci dangaral wagnu Yalla ñu gis ko ci fangaral dara bu ñu ir Yalla bañ waxe lolu nak Yalla ne faqzathum dal di japp len as-sa'iqatu manuga muy qatuga di sulmeem ci sabab ci togn guñ togn motax qatuga dal di ñew rek dal di len di ray ñom ñep ñu daldi dé kon ñom sakku won nañ gis yalla waye nak sakku buñ ko sakku won sakku ñaawal la ak pour bëgg gaglo seen yonentu dul motax ñu na nak yalla ci bopam gis ko fini ci aduna lolu mom mamnun la li wujudi amam dañ ko téré ndax yalla so ko gisé ci aduna rek yalla mom gis ko rek moy anna ila rabbikal muntaha kon gis yalla jehran ci aduna bi lolo mom dafa jombu man ta nek waye nak bokut ak gis ak arifina billahi ñi nga xamne ñom dañ koy gis waye nak amaruhiyatu iya allati hiya ma'rifatullahi ma'rifatullahi awalan bil imani thaniyan bil iqani salisan bil iyani moy ne ki nga xamne mom dem na ba dakk lepp gisatu dara lulut yalla koku moy ñoña arif nuñu gisee yalla lolu mom nangu nañ ko te dañ koy deggal te amna la yonti bi mo ne mutu qabla an tamutu deelen bala deedi ñew bala deedi ñew nak moy nit ki fokku day deej mu kom ni ko isa waxone kep ko xamne juddu wato do meuna tabbi ci hadarab yalla ba waye kon niki dal fokk mu fannaaw ci zaat bi su ko defee bubu deena de gu ñeek legi nak muy xaar benen de mota ñom lool lañ wax yalla ne ko lool lañ wax seen yonentu ne ko wañu yalla bu ñu gis ko ci jehratan suma aqsu fekk nak manduga ñew xatu ga ñew rek yuq sen ko ñom ñep ñu de
suma takhasu top ñu japp gannaaw ga al hijla yakwa min ba'd ma gannaaw la nga xamne ja'atuhum dikal na len al bayyinatun mu'jisat ay lay nga xamne daf leni tektal na len de len wetal yalla bañ jele yakwa diko jaamu waye yalla neena fa'afawna mabal an salika ci lolo mabal len man yalla ba jigal len seeni bakkar kon lolu lepp yeen war ngeen ko baye xel yalla ne wa atayna joxnañ musa yonti yalla musa sultanam lay mubinan boy aji leer nañ man yalla joxnañ ki xamne moy yonti yalla musa ya xamne moy lay ya na musa joxon nañ ko yad wa nga xamne suko sanne mu nek jaan joxon nañ ko mo jissa bu dugale loxom ci pokotanam suko defé mu nek ak leer joxon nañ ko luma tukki mu'jisa wala juroom ñent mota yalla ne wa atayna joxnañ musa musa sultanan lay mubinan bo ajibir wala fana yekati nañ foqom sen ko atura dojwa man yalla man ma yekati sen ko dojwa bama len waxe ne len acca su jol len jam len ñuy bañ ñu yekati dojwa ne len ku su jotut rek su ko defé doj bi dal sa ko ñuy su jot genn walli jeeti xol ndax doj waangi aksi sen ko motax yalla ne warafana yekati nañ fawqam sen ko atura dojwa bi misaqim si sa ko la rek nga xamne ko la won nañ ko waw wa qulna ñu wax ñun yalla lawum ñel len udqulu dugulen al bab buntu bi muy baytul maqdis na len dugulen fa waye nak sujadan ngeen di way sujud yalla ne len su ngeen di dugulen waye sujud len lol lepp ñu bayiko wa qulna wax nañ lahum ñel len ñun yalla wax nañ len ne len la ta'du bu len jalgati fi sabti ci bisab sabti ba moy bisab samedi bi nga xamne yalla waxon na len bu len rabbu ndax sen bisu fet la ñu dem rabbi waye gis nga ñom ñep bakono khiradatan qasin muju nek ay golo yalla ne wa qasna japp nañ minhum ci ñom mithaqan ak dehal qalilan bu ajittat dehal bu tat nañ jappalante waye nak fa bima naqdim sabab si firi guñ firi ko lerega wa bima naqdim sabab si firi guñ firi mithaqum sen ko lere wa kufrim ak weddi guñ weddi bi ayati llahi ci aya lay wa qatlihim ak ray guñ ray al anbiya yununtiya bi khayri aqin ci lu ben deug wa qawlihim ak wax juñi wax nan qulubuna suñi qoli qulfun muray mo ci nek wa tawana sun qoli khulfun rek mo ci nek yalla ne bal lu mi nek taba allah kastana yalla alayha sen ko bi kufrim sabab si weddi guñ weddi la yalla kaste sen qol ya la nga xamne moy manu ñoo deg fala yu'minuna duñ gem illa qalilan lu may ñu neew ci ñoom ko men abdullah ibn salam ak ñen ñom ñoy gem yalla ne wa bi kufrim sama si weddi guñ weddi ñom ba tay rek waw wa qawlim ak sen wax ala maryama ci maryama buqtanan aw nar asiman bu mag ñom ñuy wax ci maryam ak domam joju moy isa ñuy wax ci mom wax ju mag da wa qawlim ak sen wax ju ñuy wax nan inna naka ñun qatalna ñoo ray masiya masiya ta isa na maryam moy isa domu maryam ndax ñom yahudi dañu taxaw nan ñom ñoo ray isa ñom ñoo ko ray yalla na dedet rayuñ ko
fekk ne bañuy bëgg ray insa dafa am ku nekkon ci ñoom ñukay wax tatayanus tatayanus momo fuy insa jëm rek mo daal and ak mom guddi ak bëcëg rek pour lan fu insa nekk rek mu wax ko non yepp non yi mëna ñëw faga gal insa légui nak bañ démé bañ japp insa bëgg ko ray tatayanus momo mo dugg rek xama dugg ci bir pour xol ba xam mang fem dit bam duggé rek yalla dimi dadi jël kana mo isa gi def ko muy tatyanus waaw legi nak kanam legi nak waji nu rok tatyanus yalla yëkëti isa bam ko yëkëti rek gaay ñew dugg ci bir gis tatyanus yaakar ko isa dadu koy ray salaf ko ray ko bam dé legi nak bañuy ñibi ñang naan waaw ah ñun de yem na bañ gisé mbir mi bañ gisé jëm ju ñu ray ba paré ñu né annahu isa faqatluhu waaw ñu né isa la da di koy ray way ñay wax naan al wajhu wajhu isa wal jismu jismu tatayanus in kana hadha isa fa ayna tatayanus wa in kana hadha tatayanus fa ayna isa ñang naan kanam gi kanam isa la de waye jëm ji jëm tatayanus mom la ñay wax naan su nekké isa mom lay ray kon ana tatayanus waye bu nekké tatayanus mom lay ray kon ana isa kon ñom dal kenn ku ku muy tatayanus mom lay ray yaakar na isa ci bopam mom la yalla ne wama qataluhu rayun isa wama salabuhu waye dajuñ ko walakin watlu fi nek subiya nurona lawum ñeleen yalla moko jël def ko mu nuro tatayanus bañ ray koka subiha lahum innal ladhi wa innal ladhina naka ñinga xamne ikhtalafu tinan fi ci salam de isa ñu naan ñom isa lay ray yalla ne ñu del fi shakkin ñang ci sik saka minhu ci lolo ci mom de di sik saka ne isa lam de isa ñom ñang ci sik rek waye malahum det di len ñeel bi ci ray ga minel min ci ben xam xam xamuñ ne ñom amuñ yaqin ne isa lañ ray yalla ne ñoña amuñ ci ben lay illa tiba azanni lumay top guñ top sen njortu dañ ko njortu rek yaakar ko ñu ne mom lañ ray yalla ne wama qataluhu rayn ko yaqinan ci deug deug ñom ray ñe sa de bal lu fi nek rafa'ahu allah yekati nako mom yalla ilay ci jemele ko ci mom yalla moko yekati rek waw wa kana mustadin wa kana mustadin allah yalla azizan di aji not ci nguram hakiman daji xereñ ci até mom yalla kon yalla dal moy doxale nonu ay mbiram wa inna min ahli alkitabi amut kenn ci wa ahli alkitab illa la yu'minanna lumay dana gem bi ci isa qabla mauti ñeek moy isa di de mauti damir gi boko deloye ci isa ah ñu ne wa kon isa bala moy de kon dana ñewat bu ñewate nak su boba kon ahlul kitab yu ko weddi won ñom ñep danañ saxal ne isa du doomu yalla isa jamm bi yalla la dal di koy gem waye luma na am isa mom dana ñew mu jek jamono waye bu ñew ab wali lay doon mom moy kaste wilaya ndax wilaya ñaari wilayatu mo am su ko defé nak mom moy kaste wilayatum mom moy wali lay doon waye nak ñu né alul kitab yi bala ñuy dé danañ am ño xamné dañ sédé né isa mom nekul yalla waye jaam bi yalla la motaw in min alul kitab yi amut kenn ci alul kitab illa ludut la yu'minanna danañ gëm bi ci isa qabla mawt ñeek muy dé bu ñëwé après ñu daal di koy gëm xamné du jaam du yalla waye jaam yalla la wala isa mom dana wax ne
ahlul kitab yi ñom dal man jaam bi yalla la comme num ko waxe won yalla ne wa yawmal qiyamati allak yawmal qiyam yakunu da nek mom isa alayhim ci ñom shahidan di aji sedelen mom isa dana sede waaw kon ñom lu lañuy wax ndax ñom dañuy wax naan doomu yalla la wala ñi naan mom isa dal mom yaayam da ko njaalo ba am ko lu nañu wax ko rek waaw yalla ne ah nopi rek ba yawmal qiyam yakun da nek mom isa sayyidan di sedalim ci ñom de waaw fokk mu sedé ndax ruhu guñaan ruhu ñu naan doomu yalla la ak la ci xew te fekk ne ruhu mom moy adama ci bopam sax ci ruhu yunus sallallahu alaihi wasallam ci la amé ci la mëna nekké ndax bañ ko bindé ruhu ak yunus bi alayhi salatu wassalam lañ daldi def ci mom mom ki xamné mom moy adama mota isa ñu naan luta amut baye kon doomu yalla la te fekk ne xamuñ ne yalla rek mom mo fi nekk do fi dara nekkut yalla mo fi nekk ba fi dara nekké yalla mom rek mo fi nekk motax sufyan kibine kana allah wala shay'un ma'ahu wa huwa al adam ala ma alayhi kana kon yalla rek mo fi nekk bu fi lepp jugge yalla rek mo fi dess motax ñu ne kon lama arada izhar ba yalla bëgge feñal wujood bi khayra wujudi benen wujood budut fum nekk rek boba la dal di def tajali ci haqiqatu muhammadiyya yunaqatu muhammadiyya gogo fahiya awwalu tajalli baraza min zati aliyati moy ñeul ben ak tajalli bi nga xamne mo feñ ci satul aliya so degge lol nak da nga yakar ne kon moy awliyatu ta fek ne daf na la tajalli bu ñeuk feñ kon amna tajalli bo xamne bobu amna waye feñut tajalli li nafsihi an nafsihi fi nafsihi ci bopam rek jëm ci bopam ci bir bopam gennut waye nak yonent bi moy awalu tajali baraza min satil aliyatin fali hada ci lol nak motax yonent bi sallallahu alaihi wasallam taxawnan ana min allah wal mu'minuna minni man yonent ma ngi baye ko ci yalla waye ñu gëm ñep ci man lañ baye ko ñu ne da fay ormal peg yalla ba waye ñu gëmut sax nazaran yek yahud yek majus yek ñom ñep ñangi baye ko ci yunus bi alayhi salatu wassalam ndax ci aqatu muhammadiyya ñom ñep ci lañ baye ko mota yalla ne ko walaw la kama qalaq shay'an bu taxoton ak yow yalla du bind motax ñu ne ko walaw la ka du taxoton ak yow yunus bi duñ bind tous ana min nurillahi wal mu'minuna minnu min nuri lol timit waxna ko ñu gëm ñi ñangi baye ko sama leer kon da yunus bi sallallahu alayhi wasallam ngi nono mom moy ruhu aqiqatul mom moy ruhu mom lañ ci mom lañ def sax isa ñu na ko ruhu ci mom lañ walé adama ñu na ko abul bashar moy aqiqatul muhammadiyya tudé nañ ko nak ay tur yu bari tudé nañ ko an-nuru tudé nañ ko duratul bayda tudé nañ ko ruhu tudé nañ ko malakul kurubi tudé nañ ko malakul muhit tudé nañ ko lu bari mom waye li ci mala am dal moy haqiqatul muhammadiyya rek yalla mom la amal mu nek am go xamne dafa feñ ban gis ko motax nit ñi nak gaguñ gag motax ñu ne isa mom doomu yalla ndax amul bay amul yaay amul bay ya rek la am motax yalla ne wa yawmal qiyamati yakunu alayhim shahidan borom bi kontine ne fabi sulmin wama qatalu wama sallu lakin subiha lahum wa inna allazina ahtalafu fabi sulmin sabab si togn guñu togn min allazina ci ñinga xamne hadu nek nañ yahud haram na lañ haramale alem ci ñom tayyibatin way tey yi nga xamne uhilat daga nelef na lahum ñeleen yalla ne ñom yahudi togn guñuy togn ak mëna togn mo tax ñu dem ba nga xamne sax lu tey daga non ci ñom mujgi aram na ci ñom
ndax seen ak mana togn waaw seen ak mana togn motax lu dagan won sax ñu mujju ko aramal ci ñom ndax seen togn rek motax sufyan ke bitimin ne do ma adama bi bala moy ag ci yalla fokk mu bayyi li nga xamne dafa dagan sax ta neex ci bakkanam mu bako waaw mune lu neex ta dagan ci bakkanam lo xamne dafa dagan waye dafa neexal bakkanam moy di dundal bakkanam warnako bayyi su beugé dem ci yalla rawatina nak yi nga xamne dafa haram lolum nak mu diko def xana kon lolum mo gëna musiba motax ñom ñi ngi nonu ño aramal ño ta ñu aramal leen ci lu tey la yalla ne wami saddihim ak fek ak deddu guñi deddu an sabilillahi ci yoonu yalla kaseeran ñu bari wa qasim ak japp guñ japp riba def ko muy seen dundu wa qadnu ta terewona anu ci mom tawrat terewona len ne bu len lek riba bu len tere nit ñi ñuy dem ci yalla ñom ñu nek ci yalla ne wa aklihim ak lek guñuy lek am wala nasi alal nit ñi bil batil ci tiaxan alal yuñ japp alal nit ñi diko lek ci tiaxan yalla ne wa atadna qado nañ ñun yalla lil kafirina ñeel ñu wedd ñi minum ci ñom hasaban bugal aliman bu met yalla ne man dal ñi xadol na len bugal ëlëk dana len bugal ñom ñep na len bugal ndax top guñ top seen banexu bakkar rek motax ñu ne bakkar yu gëna bon mbollem yu sos bakkar yi ñett la bakkar yu koy sos ñett la bokku na ci top sa banex ndax yalla ne wala tattabi huwa fayudilaka an sabilillah buy top sa banex su boba dem lay reeral ba do dem ci yoonu yalla kon banex gu ngay top mo lay sank moy dem bam yag ngay def bida moy dem bam yag ngay def yo xamne bokku ci dine moy dem bam yag ngay reey waw yi yeb lukoy indi reey nafiq rambaj bida yoy lu koy indi moy top sa banex bubu mom moy indi ñaarel ba te moy hubu dunya te yonent bi neena hubu dunya rakhsu kull qati'atin beug aduna moy bop ñaawteef yep bop beug aduna mom mo koy joxe legi nak beug aduna google lu koy jox moy top sa banex rek moy dem ba taxne da ngay beug aduna dem ba di ray nit di ray bakkan ngir alalu aduna di lek riba ngir alalu a beug gu nga beug aduna lek alalu nit ñi ci tiaxan dara waraluko lumay beug aduna rek lek alalu jireem yi dara waraluko lumay beug aduna di geñ jama geñal qamus waw di geñ ta leer na lumay geñ ay fen la du deug ngir beug nax nit ki lolu lukoy indi moy beug aduna mom mo koy indi ñettel ba nak moy ne moy bëgg njit moy hubur yaasa wax nañ ne timit bëgg njit bokku na ayib yu gëna bon ha ñett yoyo ben baaxu ci mota yalla ci bopam ne ñom ñu ñep xadol na leen safara lakin ni wante arasiquna way saxni ñi nga xamne dañu sax fi leen mi ci xam xam minhum ci ñoom ku melni abdullah ibn salam ak ñu melni ñoom ñu ñi nga xamne arasiquna fi leen mi leen wal mu'minuna ak ñi nga xamne dañu gëm yu'minuna dañu gëm bima unsila taw la xamne bima la nga xamne unsila waccena ko ilayka fa yow muhammad wama unzila ak la wacc nañ ko min qablika ñeek la muy téré yi yu yeb ñom dañ ko gëm dé waaw su ko défé nak wal muqimina ñuy way taxawal as-salata julli ñuy taxawal julli wal mu'tuna ñuy joxe zakata asaka wal mu'minuna ñuy way gëm billahi ci yalla wal yawmil akhir ak bisu al-akhira yalla na ñuñu ulaika ñuy la gay sawfa nu'tim khalsana nel danañ leen jox ajaran pay hasiman gu mag yalla neena ñom ñoyo
dana len jox pay gu mag ñi nga xamne gem nañ yalla top ko selal ko sax and ak borom xam xam yi gem tere yi gem lepp yalla neena ñooñu dana len fay dana len jox yol gu mag inna naka ñun yalla awhayna wahyuna la ilayka fa ya muhammad ñola wahyu xamal la jox la alquran kama awhayna kum nuñ wahyu ila noy jëm ci yont yalla non na yont yalla no ñoko yoni won wa nabiyina ak yonenti min ba'di gannaaw no wa awhayna ñu wahyu batay ila ibrahima jëm ci yont yalla ibrahim wa ismaila ak ismaila ismail wa ishaqa ishaqa nekon domam wa yaqub ak yaqub waw wal asbat ak sadiya ñi ñep man yalla ma len wax yu yoni len wa isa ak ki nga xamne moy isa wa ayyuba ak yonti yalla ayyub wa yunus ak yunus wa haruna ak haruna wa sulayman ak yonti yalla sulayman yalla ne wa atayna joxnañ nak dauda dauda zaburan wi ñu wax sabur joxnañ ko ko ki nga xamne moy yonti yalla dauda yonti yalla dauda joxnañ ko lu tolok téméri téré ak juroom fukki téré waye nak mom sabur la daan jang su daan jang sabur batam bi dafa neex lol picci dañ daan def ay caisse and di deglu daawuda ak jangam di banexu ci jangam mom daawuda alayhi salam li yalla nak ne ko yow yoonte bi man ma wax yu ñi ñep comme numa la wax yo wax yu na len wax yu la joxna ñi ay téré waye xol daawuda joxna ko téméri téré ak juroom fukki téré waye sabur mom la daan gën di jang waye dabat ba ak baat bu neex ba ki xamne mom moy abu musa al ashari momit ku neexon baat la daan tok di jangal qur'an yoonte bi sallallahu alaihi wasallam lele mu tok rek nan lawla ra'aytani wa anna astami'u liqira'atika ya aba musa naka e way man de yelent rek ma gis la nga deg la ngay jangal qur'an ndax sal qur'an da fay neex ci sama xol dama koy yek mom abul musa al ashari mota yalla ne yunus sallallahu alaihi wasallam wa rasulan amna ay yunus yo xamne qad qasasnaum netalilna la sen mbir ñom qad qasasnaum netalilna la ñom waxal na la waxna sen mbir pour nga xam ko jangatal na la ko alayka fayaw min qablu ñeek lulo wa rasulan ak yunus yo xamne lam naqsus jangatuluma alayka fayaw kon da ci degene yunus yi yu ñi wax naan madna li nga xamne moy téméri jooni yonentou ak ñaafuki jooni yonentou ak ñent jooni su ko defé nak yalla né yonentou bi amna yonentou yo xamné waxna ko nga xam leen amna yo xamné nak waxuma ko mota ci la ñen ñi waxé sax né yonentou yi dal yalla rek mo xam seen lim waye dal lu ci mëna am ba am xam xam yi mufassiri benen luñ ci indi wayina dal lu gëna siiw moy yalla yonina alfuka qaddi ñune moy tollo téméri jooni ak ñaafuki jooni ak ñenti jooni ci ay yonentu ñune gën wal yi gën zoga xaje gën wal gi yeb yonentu yoyam mang leen yoni won ci bani israeel gën wal ga nak mang leen yoni ci nit ñi waye nak yonentu dafa am mursal am so bëggé rañé yonentu ak kuñ yoni ñom ñaar ñëpp mën nañ leena tuddé ay yonentu waye nak ki mom dañ ko solo ba paré yabal ko nak ne ko démal dëkk sangam koku moy mursal moy kuñ yoni ké nak mom mën nañ ko jox yonentu rek mu nekk yonentu waye yoni wuñ ko fenn comme ci misal ki nga xamné dafa jang ba paré di jangalé koku moy mursal ki nga xamné nak mom dafa jang ba pare way jangale wut waye dal jang na amna xam xam koku moy nabi moy solo nañ ko
waye nak yoni wuñ ko fenn kon ñom ñaar loolu lañ wuté yonent yi nak ñi nga xamne dañ leena solo ba pare yoni len ñomi nenañ ma ngi tollu ci ñetti témèr ak fukk ak ñett am ñune ñetti témèr ak fukk ak ñent am ñune ñetti témèr ak fukk ak juroom ñetti wax yépp ñewna waye da lu gëna siiw moy ñetti témèr ak fukk ak ñett ñune moy limu wa ahlu badar ta moy tolok jaysu moy ñetté mer ak fukk ak ñett mota yalla dal ne ko ti jun yonentuy luñuy bari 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 amna ño xamne jangal netali nala ñom ñoy ñan am ño xamne nak netali wuma dama ka bayi nono mota yalla ne ko wa rasulan amna yonentu khat qasasnaum netali nañ la alayka fa yow min qablu ñeek ñuy ñeek la wa rasulan ak yonentu lam naqsu jangatu ñu alayka fa yow yalla ne de wa kallama wa khagna allah yalla musa musa takliman ci wax ci kaddu yalla ne musa de wa khagna ak mom bila wasita ken doko tak man sama digante ak musa may wax ak mom waye musa nak neena hey bamay diyal ak yalla diyal bo xamne batam bi soko dege mbollem garab yek souf sen yeb shaytané jinné ak jali yeb dañuy effacer wu dara dootu du fa taxaw de bu yalla di wax kon yalla wax ak nak musa waye musa bañ ko waxé nako lo fekk yalla moy def ba ngay diyalé ak mom mu dal dina len ah way xam ngeen nak lastu musa wala a'rifu musa jamono juju qawma musa tasab qawma lan moy musa kon kay koko fanawna jamono joja neena musa bañ ko laaje nako waw ana yalla wal noko fekk moy def wala nangam muna dal wala bañ nako ana musa waw bañ nako ayna musa muna lastu musa wala a'rifu musa kon kay dimb moy tay ana musa muna musa muna man awma boba qawma sax kan moy musa kon kay lolu moy ana nga rek nga nekuma fi lu fi nek ken rek mo fi nek te moy yalla yalla ne rusulan mu nek yonuntu yoni nañ ko mubashirina muy begla a kon ci kep ko xamne top nga ko wa munzirina muy quppe a kon ci kep ko xamne weddi nga ko li ala yakuna ngir baña nek nas ñel nit ñi ala lay ja yalla hujjatun lay ndax dañu bañ ëlëk suñ leen waxe naan gen dan mo tax top len yalla julli wulen or len ñu ne ko lawla arsalta ilayna rasulan fanatabi ayatika lutax yoni wo ci ñun aw yonuntu yalla neena lu la xam motax mune li ala yakuna ngir na baña nek li nas ñe nit ñi halal la fa yalla hujjatul lay ba'd rusulika naw yonuntu waw wa kana masadan allah yalla asisan daaji not ci nguram hakiman daaji xereñ ci ay atem ak ay jëfam mom yalla ñu ne dom adama bu ko yalla bindon te yoni wo ci mom ben yonentu sax warna mana am xel ak qalat mi xamne warna xamne yalla kenn la te daf ko wara jaam wa ne bu yalla yoni wo ton kenn ci ñoom ñu ne kay yoni gu yalla yoni ci ñoom lu muy jariñ dal moy comme yalla wax na aqimus salata julile ñu ne naka lañuy julé yonentu bi ñew nañu suba ñaare rakala takusa ñenti rakala timis ñenti rakala timis ñetti rakala ge ñenti rakala nonu lolu moy tax yonentu bi ñew pour yonentu yi ñew diñu ko leralal suñu ñu or len yalla ba waxe na faratal na ci yeen pour ngeen or ñu ne anaka lañuy oré yonentu bi bam ñewé timit leral nañ nañu ni nga wara oré ba jant bi buñ salato ba bañu nodd timis moy jant bi dem ba duggu ba xamne timis duguna su ko defé ñu do ko mëna xam wa yalla bu waxé or len waxu ñu nak lañuy oré bu waxé julli len timit waxu ñu timis nangam ñaar dara kala fatiha lañ ci wara jang ak sar ak nangam yu yeb ñu ne motax yonenti ñew waye nak pour ñew rek nañu pour ñu jaamu yalla lolu mom bu yonentu ñew doon sax xelu doom adama warna dem ba xamne yalla ci bopam su waxul ne jaamu len ma sax dañ ko wara jaamu wa su waxul ne jaamu len ma sax dañ ko wara jaamu ñu ne mok bayima bi fu lañ wuté ndax bayima bi mom amul xel
xel mom ayawan bi amul xel don ci amna ay beut amna ay nopp day deg day gis waye xel nak mom amuko te doom adam mom amna xel doom adam bi lumi ñak ñak bayima bi lumi ñak xel tay so yekati won yeb jëmele ko ci mom rek mu daw wa bo yekati yeb bu ko ko do nga gis bayima bi da fay daw so utone sa ngogn na ko am diko wax ci langasam mo xam fasila wala baywi wala qarmi da ngay gis na day ñew kon lam ñak ñak xel xam na ne yow yaay boromam ba tay soone ko boko indi le lek mu ñew lek waye so jile dara bu ko dur nga gis mu daw kon nak rawati na dom adama bi nga xam ne mom dafa am xel juddu xam ne yaayam mi dafa am nday ak bay mamam dafa am nday ak bay mamam baba muy delu ci yalla kon kuku wana mana xamne kon yalla ci bopam rek mom lañ wara jaamu de mota yalla ne wa kana masaddan allah yalla asisan daaji no ci nguram hakiman daaji xereñ ñu ne aya bi di ñew muy la lakin allah yashhadu ñu ne lan moko wasal ñu ne yonti sallallahu alaihi wasallam yahudi dañ ko daan waxna ko wa yow bu nekk yalla mo la yoni ak nangam ana kon yow lan moy sa sédé kan mo la sédé hay yow dal ken sédé wala yalla ne ko lakin ni waye lakin allah warte yalla yashhadu mo sédé sédé na lolu ne man mako yoni yashhadu sédé na bima anzala ci li nga xamne wacce nako ilayka fa yow muhammad sallallahu alaihi wasallam man yalla mako sédé anzala wacce nako bi ilmi ci xamxam ci sama xamxam ci xamxamam moy aliman bi waw mom yalla wal malaikatu malaikay sax ñoomit sédé yasaduna sédé nañ né ken nek fi yalla mo fi nek wa yont yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla ko yoni wa kafa doyna billahi ci yalla shahidan ak sédé yalla doyna sédé yalla bu waxé né man ma sédé né yonent bi yonent yalla la lolu rek doyna sédé dé yalla né innal ladzina nakanya nga xamné kafaru wedinañ wasaddu ñu deddu an sabilillahi walisyun yalla ñu ñu de qaddalu reer nañ dalalan ak reer baidan bu sori deug ñi nga xamne dañu weddi yalla deddu yoonu yalla suñu julli len nga ne duma julli waaw jullil nga ne julli wo oral nga ne oro defo ko ken sa bop nga ko defé waaw doma adama lu dox digantem ak julli ak kéfer bi moy julli rek yow bo julli wut rek kéfer nga yena yeb ndax kéfer bi mom dafa ne mom gëmul yonent te ci yonent lañ wacc julli le gëmuko mom bu gëmone yonent rek da fay nango julli kon kay su boba ne kon yow dab jappal ne yak yéfer bi yena yem rawati na doma adama bo xamne nak daf ne man doomu julilla bokku ci ay nit ñu bax ba pare su or joté nga ne oro wala ben fan ñetti fan ñenti fan ngay wor wéru koor wi mu jeex tak nga nekk ci la nga nekk nekk ponkolam jëm di togg ay di lekk di togg ay lu nekk nga togg beccu wéru koor di lekk di naan te yaakaar ne yow yaaray gaynde ga nekk ko ci dara bala nga koy xam nga deba jakkaru yalla su waba dang ko reccu kon deug deug doom adama bi nay julli kep ko xamne defo ko so de yow directement safara nga jëm ndax yalla ci bopam bam laaje ñu dugg safara yeen lan mo leen duggal safara luñ ko tontu ma salakakum fi sakhar luñ waqalu lam nakku minal musallin bañ leen waxe wa yeen lu ngeen doon xolé ci aduna ba ngeen ñew fi ni ñu duggal leen safara ñu ne ah ñun de da won julli waye walam nakunut imul miskin kon gis nga julli mom lañu jëk tuddu kon jullit bi daal da fay julli ñu ne doom adama buñ daggé loxom man na dundu buñ daggé tankam man na continuer di dundu bu ben beutam patte man na continuer di dundu waw waye buñ daggé bop bi mom rek mom deena ñu ne nak julli non la mel
ci doom adama so julli wo rek jappal ne yow dal jëm nga jo xamne dañoo dag sa bop bi ya yaakar ne yaangi dund rek waye dundato neew buy dox ci kaw suuf nga kon dañ leen di julli waaw ndax lolu rawati na nga am wayjur wo xamne daf naan la jël julli waaw yow lele sa yalla natula nga am wayjur wo xamne dula lijeenti waye nga am wayjur wo xamne so julli won mu sellu la ne la jullil kon lu waro ci def dara lumay ne ko bay wax nga deug xaarama dem julli ji nga am wayjur mu naan la oral man nga wax ne ko ah man kal qawma wa nun la qaraba suwadna or waye dama julli jamna xiro ka ngayo dama lor jaxna ngay xulo ka xex lolu du yalla rawati na wayjur dama dama da wara fonku wayjuram muy gor bi muy jigen bi da wax nañ ne sa wayjur donte da fay mandi nga fekk ko sa mbeduma sax su boba yekati ko gaddu ko inne ko ci keer gi sang ko bam set solal ko yereem mu tok su beugé sax lum naane so amé jox ko da xamne yow sa teranga ci yalla mola natto wayjuru wa yalla mayla wayjuru bu baax wayjur wo xamne ci diina lañ ko xam wayjur wo xamne ci jaamu yalla lañ ko xam wayjur wo xamne ci nopi lañ ko xam wayjur wo xamne ci tey lañ ko xam koku bu lay wax ne la julil jaamu yalla defal nangam kon lu mbeug ci yow rek moy nga baax ndax bay ju nek bu sañoon dom ja baax bañ nan ko iskay sa dom ji aka baax ndax lolu titaw ci bay sak la ci bay yokute la ci bay waye bay ju nek beggut ñu nan ko sa dom ji de mom lañ jappon dembu ca sacci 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 na bañ japp ko yobbu police ket beggu ñu ne ko sa dom ji dembu dañ ko fekk sa barba muy nan sangara ba jam nit ken beggu ñu ne sa dom ji ñaalu kan la ken beggu ñu ne sa dom ji dafa bon tukkatu yambala wala nangam ken beggu ko bay ju nek rek bu sañoon domam moy gëna bax ci dom yeb kon nul timit ñep war nañ ko diko bayyi xel mota yalla ne ñi nga xamne dañoo wedd yalla waw te nak suñ leen waxe ne leen nek julli leen ñu bañ or leen ñu bañ yalla ne na ñuñu jappal ne ëlëk yowmal qiyam dana leen bugal bugal bu metti mota am ne faqad dallu ñuñu reer nañ dalalan ak reer bañi dan bu sori deug innal ladina naka ñaani nga xamne kafaru weddinañ wa sallamu tan togn lam yakun nekul law yalla li yaghfira dibal lawum ñeleen ñi nga xamne ñoom dañu weddi yalla tay togn yalla ne ñoñu duma leen balde wala li yahdiyum waye duma leen jubal mukk tariqan yonu siratal mustaqim dama leen baye rek ñuy sanku de waaw illa tariqa jahannama luma yonu safara la len di baye rek ñuy keneng keneng yi di dox rek waaw yoonu safara rek waaw mota ndaw lu nek war na gogoru lumay mag ñi ñoy gogoru rawati na ndaw ñi ndax aduna bi deegi baye wu fi kenn kenn ku nek ci ñun xamuñ ne ndax dok dana la fekk ngay noy kenn xamul yalla rek mom mo xam kenn xamul ndax ëlëk dana ñu fi fekk kenn xamuko kenn man tay jël loxom feug waane man suba dana nelaw ba yewu dara duma jot dana nangam lolou ken lumay ko ñeme yalla de man nga ko waat waye nak ku am ragal yalla war nga xamne yow waxtu ngon joté jappal ne guddii dula fi fekk bu guddii joté jappal ne beccëk dula fi fekkat lolou bokay xalaat da nga jaamu yalla waye da nga wañi moy gi nga xamne yang koy moy yalla wa yow tok di ataya ne di ataya juromi waxtu mo la gënal ben 30 minutes nga julli ko paré continuer wat sa ataya ta man nga tok ci mbiru tiaxan ñetti waxtu ñenti waxtu so fa jugge suñu na la lo fa jëlé ban ci ta nga am ci tok bi mëno ko wax wa te ñetti wax ñetti minute ñenti minute nga julli jugge fa rek mëno ko def mota yalla ne ñuñu ila tariqa lumay yoonu jahannama la len di bayyi rek khalidina way sax lañ fiha ta safara ñuñu de dañi sax ci safara abadan ba faw wa kana masqadin salika lulu yasiran dilu yombu ala lahi ci yalla yalla ne ah lool kay xam ngeen na man yombu na ma jubal jubo ma bayila ba nga de so ñeema jël la dugal la safara yalla neena lool yombu na ma
ya ayyuha an-nasu ayya nit ñi qad ja'akum dikal ne len rasulun yununtu bil haqq ci deug mi rabbikum ke sen borom fa aminu gam len su ngeen gamé dé khayran yiwla lakum ñe len wa in takfuru su ngeen wédé nak fa inna lillahi ñe na yalla ma bis samawati lepp lu nekk ci asaman yalla moko mom wal ardi lepp lu nekk ci suuf man yalla man mako mom de wakana masadin allah yalla aliman di aji xam ci lolu ak man di aji xereñ ci ay atem yalla ne yen jam yalla yi ay yenu gam yalla indil na len yonuntu te yonuntu bi bam ñewé deug rek la len indil waye nak kep ku gam yonuntu bi su baba ah mom da nga am yiw waye kep ku ko weddi man yalla ma mom asaman ma mom suuf te man de kenn ku nek la ngay jef rek xamna ko wa lool moy ne bo weddé rek musiba ba ñew na ya ahlul kitabi ayyan wa ahlul kitab la taghlu bu len jeggi dayo fi dinakum sen dine bu len jeggi dayo ci dine ji wala taqulu bu len wax ala allah ci yalla ala allah waral yalla ila al haqq lumay deug yen ahlul kitab gem len yalla top len yalla waye top len sen yonentu waye bu len jeggi dayo ci wax ju ngeen di wax ci yalla lo xamne dara du ci deug di bokale yalla di utal yalla dom di wax isa nangam domu yalla la yalla ne balen lolu innamal masiu nak masiu mi isa ta moy isa ibnu maryam domi maryam ja yalla ne kuko rasulullah yonentu yalla la wa kalimatuhu tay kaddu yalla alqaha saninako ila maryam mu jëm ci maryam waru nek ru'minu ci mom de kon gis nga yalla num tonto ñi nga xamne moy ahlul injil ahlul kitab ñi xamne dañu wax ne sa doomu yalla gis nga yalla num len tonto neena len bayi len wax jegg dayo ju ngeen di wax wax len dal lu ngeen xam waye lu ngeen xamut bu len ko wax ne len isa mi ngeen di wax yunutub yalla la waye kaddu yalla la ndax yalla moko waxe waye dañu ko sanni mom ci maryam waw ci maryam rek kaddu la go xamne dañ ko sanni ci maryam moy kun rek fa yakun dal di ñew de waw kun yalla daf ne kun rek e yow maryam kun rek umbu de kon kay wa kalimatuhu tay kaddu yalla alqaha sanni nañ ko ila maryam mu jëm ci maryam way waru minhu ñu ne nak lumay ru min ula kon kay doomu yalla dina dedet mota ruhu minhu dumom moy ruhu la rek mu tukke ci borom bi subhanahu wa ta'ala mota kuñ wax aruna rasid dafa ma sa am ben jaamam ben xalem xale bi nak mom jaamu katu yalla la moy ku bax la aruna rasid bëgg ko xale bo xamne aruna rasid mu ngi bëgg pour mu dugg ci diine waaw diko o ci diine ji rek ben bis mu ne ko man aruna rasid ma lay digal yow xana do ñew nek julit ndaysan so nekke julit kon da nga def nangam ak nangam da na la defal nangam ak nangam ak nangam munoka mande dama deg ci alquran mu waxne innamal mashiul isa ibn maryam rasulullah wa kalimatu alqa ila maryam wa ruhu minhu naka ruhu minhu kay qala ku kay doomu yalla la munoko ruhu minhu dal su nekke man nga mako leralal ah su baba nga leralal mako xeyna boba man na dug ci l'islam alun aruna rashid dadi gak ci aya bubu nak ne ha kharam fek jamono ay ajla u jaaji yeb dadi dajalo borom xam xam bi aruna rashid ne len man de dama beug ngeen firil ma aya bi ndax waru minhu gi dal man moma gaglo moy ne ruhu ci mom ci yalla la baye ko lumay ci mom la baye ko kon xana domam la
mom lolou la nit ñi dégg yahud yi ak nasaraani ñu né a fi dal fim né ben borom xam xam lañ fi xam ta accina sax te mo gëna mëna tafsir ci jamono ji ñukay wax usaynu ibnu aliyu legi bu ñëwé ñu laaj ko ko ñu daal ko koy laaj moy mu daal né wa legi may leen ma tuti taama teju qolat alquran ndax ma mëna gis tontu bi bam tejo nak di jang alquran di jang ba ag ci sotu jasiya wa yalla di waxe na huwa allazi saqqara lakum ma fil ardi jami'an minhu rek mu daal né ubbi leen ma may ko ubbe rek mu ñew né len gis na tontu bi ñu ko alan la mu ne xale bi nga xamne yow da ngay wax ne yalla ci bopam mo wax wa ru'minu mu ne waaw mu ne yalla waxut ne mom yalla mo tagatal sakhara lakum mo len tagatal lepp lu nek ci asaman ak lepp lu nek ci suuf jami'an lepp ma ngi baye ko ci yalla xana kon asaman doomu yalla la duma yalla bu waxe ne lepp lu nek ci asaman ak suuf yep ci man la baye ko mu ne ko xana kon asaman doomu yalla la suuf doomu yalla la waye jami'an minhu lepp sax ci yalla baye ko xana kon fofu timi dang koy duggal ci waru uminu ha qalbina wax lu nga wax di deug la mu ne ko lolo nekko ne dom la waye moy ne lepp rek ci yalla la baye ko bu taxto nak yalla konon lola du am xale bi momi daldi tuub bam tuube aruna rashid bek yis walli yalla bubu dal yekati alal ju bari dal koy jox kado kon mangi nonu isa du domu yalla isa du dara lumay jama bi yalla la yonentou bi yalla la mom isa mota ñi nga xamne ñom dañu wax naan waaw ila maryam waruhu minhu yalla ne fa aminu gem len billahi ci yalla gem len yalla wa rusulihi waye gem len ki nga xamne mo yonentom gem len yalla waye na ngeen gem nga xamne mo yonentu yoon wala taqulu bu len wax muk naan salasatun bu len wax muk ne yalla ñett yalla la wala ñent yalla la ñett yalla la wala leneen la dedet yalla ben yalla rek mom mo fi nek wala taqulu bu len wax salasatun nan ñett yalla mom mo am yalla ne bu len wax lol de waaw gis nga fi kurel yi daño wute moy dafa am ño xamne daño takaliko ñent takaliko moy ne am na ñuy wax naan hesa jaama bi yalla la yonentu yalla la ñoñu ñom ñoy ñu dess ci diine isa waaw am kurel bo xamne ñom dañuy wax ne isa doomu yalla la am kurel bo xamne dañuy wax ne isa ci bopam moy yalla am kurel bo xamne dañuy wax ne yalla ñett yalla mo am moy isa ak yalla ci bopam ak maryam waaw ñu na ñett yu mom mo am kon gis na ñenti kurel yi ben rek ño ci nek ci lu isa nekkon moy ñu gëm ne isa dom jaama bi yalla la way yonentu yalla la motax yalla bam leen di tontu bami wax naan ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum gis nga fofu dafa wax ne lepp lu ngeen di def mo bu nekké ñett ngeen japp leen ne yalla ma leen di ñentelal mo leen di ñentel kon da ngay gis ne ñu ne waxul ne su nekké ñaar la yalla mo lay ñettel ñu ne bu yalla waxon ñett fofu rek su boba da fay nuro luy nasaraani di wax naan ñett yalla la motax mom mu tepp ñett ba dem ca ñent ndax ñu ne kep kuy nuro ak nit rek danaka yaak mom yena yem matashabaha bi qaumin fa huwa minhu leg bu ñewon rek ne su ngeen di def yeen ñaar fu ngeen nek rek japp leen ne yalla ma ngi leen di ñettel ina hay kon ngay ñett yalla mo fi am batay waye mom dafa tepp ñett ya ne su nekké ñett ngeen japp leen ne yalla ma ngi leen ñentel bu nekké ñent ngeen japp ne yalla ma ngi leen juromel bu nekké jurom ngeen jappal ne yalla ma ngi leen jurom benel kon loolu la yalla wax ne ma yakunu min najwa salasa illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min salika wala akthar illa huwa ma'ahum ha kon yalla ma ngi nonu ken man ta melni yalla yalla rek waaw mota du yi ñaar
du ñett ben la kenn rek la yalla bu ne ko ñaar yalla kenn damay taw kenn damay taw wala kenn ko duma taw kon ñu def xëccu day am waaw su yalla be waxe na damay ray sama jam diw ben yalla bi ne ko det man paray guma ci mom ndax amna mission bu ma wara doxal duma ko ray kon ñu def kon ci moy am mota nak yalla ben yalla rek mo meuna am mota yalla ne aminu gem len billahi ci yalla wa rusulihi ak yonentom gem len yalla gem yonentubi wala taqulu bu len wax nan salasatun nyat mom yalla nyat la bu len wax lolo wala taqulu salasatun wow yalla ne intahu bayilen lolu ngeen di wax de khairan mo gën lakum ñel len lolu ngeen wax yalla baye ñet la ñent intahu khairan lakum innama lahunaka yalla ilahun yalla la wahidun badi ben yalla rek mo am subhanahu sel ñel nako mom borom bi ay yakuna bam nek law diko ñel wala dun dom yalla amu dom yalla lu mi doye dom dom lutax yow nga diko soxla moy ne nit ki bëgg na mission bu mu taxaw mukk bala mëna télé wala bala muy genn aduna yalla may ko njabot go xamne lam nekkon mom dana ñew nek ci ba nek la ba def ci lu gëna kowé sax waaw ben te yalla mom lu soxla wuko da yalla do fi juggé yalla du dé bañ koy donu kon yalla mom soxla wul lolo motax mu né innama lahunaka yalla ilahun bur ilahun yalla la waidun badi ben subhanahu sel ñel na borom bi subhanahu wa ta'ala ay yakuna ba nek lewo ñel ko waladun dom yalla amu dom soxla wu dom lewo ñel na yalla ma fi samawati lepp lu nek ci asaman yalla mom moko mom way wa ma fil ardi lepp lu nek ci suuf yalla ci bopam momit moko mom wakafa doyna billahi ci yalla wakilan ci wakilu lolu yalla doyna ko yalla ci bopam mom donna wax nan lolu wakafa billahi wakilan moy lolu doyna yalla lan yastankif masiya an yakuna abdan lillahi yalla ne lan yastankifa jomu moy reuy xam nga lele nit ñu ne diw dafa reuy def nangam wa dafa reuy wax nangam yalla ne lan yastankifa jomu al masiu isa an yakuna ba nek abdan jam lillahi ñeel yalla yalla ne isa bu nekke jam timit mom amu kesso di wax ne man jam yalla waaw ndax bam juddo rek gis ngeen lam jëk wax inni abdullah man jam ab yalla la kon kay bo jom wu ci dara di wax lol de motax man la yankif reyut masih mom isa an yakuna ba nek abdan jam lillahi ñeel yalla lol reyu ci amu ci ben kesso wala malaikatu du tiagen malaakai al muqarrabuna ñu jégué ñinga xamné ñomit malaakai muqarrabuna yalla ñu jégué yalla ñuñu timit jomu wuñ waxné ñom ay jaamu yalla lañ yalla né wama yastankif kep ko xamné da nga jomu an ibadati sama jaami wayastakbir mu yoreelo fa sayahsuruhum qalsana lena pang jamian ye ñep ilay ngeen jëm ci baay borom bi yalla ne kep ko xamne da ngay reey reey lo ba baña wax ne jaamu yalla nga ah neena bu boba de ñom ñep dañ leen pang ëlëk yow ma qiyam kon jaamu yalla dal mo wër te mo deug moy wër ah jaamu yalla ku nga xam su wa da xamne jaam dal moy lepp jaam moy lepp subhanal ladzi asla bi abdihi وإنه لما قام عبد الله سبحان الذي تبارك الذي نزل الفرقان على عبده الحمد لله الذي أنزل الكتاب على عبده كون غيس nga jam yalla fumuy tuddé yonentubi diko jox maqam yakoy jam la koy rangal waxut ma yoni sama yonentubi wala ma wati alquran ci sama yonentubi way sama jam bi rek kon jaamangi nonu mata yalla ne
kenn ci yeen bum am complexe di wax ne man jaama bi yalla la am ño xamne ñi yaakar ni jaamu yalla mo gëna xew fekk na akal wu nek lu reuy yalla fa am allazina ndal ñi nga xamne amanu gëm nañ waamilu tañi jëf salihati farata ak nafila ñi nga xamne gëm nañ yalla waye ñi ngay jëf di julli du wor di joxe asaka lepp luy bax ñing cey gogor yalla na fay wafiim dana matal ujuruhum sen yol dana len ko jox wayaziduhum te dana len dolli min fadli ci sama singanel dana len dolli ci ngeneel mu yawmal qiyam ma la ayn raat wala uznun samiat wala qatru ala qalbi al bashar moy allak yawmal qiyam bu ñepp dugge ci li nga xamne mom moy al janna danañ gis lo xamne seen bëdd yi mësuñ ko gis danañ dégg lo xamne seen nopp yi mësuñ ko dégg seen xol yi dana am li ci tok lo xamne ben tok ma sé tok kon yalla le ma ngi nonu way ci doom da len dolli min fadi ci ngeneel wa mal lazina ndal ñi nga xamne nak istankafu dañu ray raylu moy dañu am jomu dañu am kesso wasakbaru dañu ray raylu yalla ne ñuñu de fayasibum dana len bugal asaban bugal aliman bu metti man yalla dana len ku mbugal de wala yajiduna do fek lawum ñelen min dunillahi kudud yalla waliyan wi ajmengo len wala nasiran yu ciagen dimbal ak yalla ken du len teren du yalla mbugal len de ya ayyuhan nasu e ye nit ñi qad jaakum dikal na len burhanun lay mi rabbikum tuke sen borom yalla ne ye nit ñi bay len xel ne kenn ku nek rek inna la ab lay bo xamne muy lay muy cadeau muy mbir mo xamne nit ñi war nañ ci jaare ba delu ci yalla comme num indele won yont yalla musa waxna ko mom layam mo don lan moy yadwi musa yadwi la amé won ku koy fonto rek mu sanni ko mu nek jaan su ko debé nga ko det jappale ma dimbalé ma mu yëkëti waat ko téat ko mu nekkal yatt lool nak yalla mo koy def pour nit ñi man ko gëm waaw hessa mom joxon nañ ko mom li nga xamne moy tabul bu baye ko ci ko asaman rek ñew na allahumma rabbana ansil alayna ma'idatan min as-samai takunu lana 'aidan li awalina wa akhirina mom nasalat ma'idatan min as-samai ay ñam yu neex waaw tabul bo xamne nit ñi dañ ci lek mu baye ko ci asaman yoti yalla salih mom amon na gilem go xamne ci doj wala genné day to rek na doj wi ay wa rek gilem gi dal di genné ci doj wa waw ñepp diko gis ñu na waw gilemu salih gi kon kenn ku nek rek amna lum la joxone fu sa nit man ci jaaré ba delu ci yalla yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mom nak mom joxone nañ ko lo xamné bu taxawa ni di julli ci kanamam afañuy liqam damna len way defal len sapesi xana xamul len numay gisse sama kanam nun lay gisse sama gannaaw ta du gesso du def dara mom yonentou bi lolo motax mu da wax aqimu sufufa fa inni araakum min wara'i kama anzurukum amami way defal len sapesi xamul len ne damay giss sama gannaaw kom numay gisse sama kanam kon lolo yonti sallallahu alaihi wasallam yalla joxna ko ne batami mustaqif mustatit bami dem di rañan ba ag ci yalla da alquran ne ñu ma zaqal basaru wama taqa mom mustaqif du tit du def dara kon ma ngi nono yonti bi dana tok bam yag munan inni ajidu nafsa rahman qibla yaman man de xetu yalla ma may xegn baye ko yaman fek ne boba ma ngay junju uwasul kharnaini muy qutbu saman bo walu yalla bu mag bubu mom la don junju yoti sallallahu alaihi wasallam yalla joxon nako mujisa bo xamne bu sanne ab xet bam sanne tu bu sa tin xam ay suuf tuti rek sanni non ya sen beut ya ñep di wanentu mu gañale ñom ñep ci xareba ba yalla nako ha wa ma ramayta islamayta way nak walakin allah rama jima nga sanne jamo waye man yalla ma jam waw yalla joxan nako benen moy innal ladzina yubayyunaka inma yubayyunallaha yadullahi fawqa aydihim yalla joxna mujisa
yonent bi moy yonent yi mustaf wax lu du deug moy ma kazzabal fuadu ma raa lepp lu gis rek lolu deug la ak continuer mom yonent bi kon ma ngi nonu yonent bu nek rek amna la yalla jox bu sa xet man ci delu ci yalla beugam yalla ne wa ansalna wacc nañ wa ansalna wacc nañ ilaykum ci yeen nuran leer mubinan waji bir man yalla wacc na ci yeen ay leer fa amal lazina ndal ki nga xamne amanu gemna billahi ci yalla waqtazamu tamu japp bi ci lola fa sayudqiluhum khalsana ka dugal khalsana leena dugal ñom ñep fi rahmatin ci yermane minu tuke ci man yalla wala min ci mom wa fadlin anganel de wayadim dana jubal len ila sirat ilay jëm ci man man yalla ma len di jubal siratan yon mustaqiman bu jub ciow legi na mu genn ci lolu di ñew di wax ci mirasu kalala kalala jangon nañ ko ci ñël beni waye moy kalala bi moy ki xamne dafa de bayiwut yaay bayiwut bayi bayiwut dom mom la yalla di wax ne ko koko nuñ koy donno nuñ koy mirasé mun yastaftunaka dañ la ubbe yow yonntu bi moy dañ la laaj ñom nit ñi waye qul waxal ne allah yalla yuftikum moy aji tontu len yuftikum moy sen mufti yalla mo len di tontu fil kalalati ci kalala kalala moy numa la wax legi nik genn aduna bayiwul yaay bayiwul dom bayiwul bay wa yalla ne in imrun su nekke way halaka fatuna te laysa lahu waladun amud dom way nak walahu ñel nako ukhtun mbok mu jigen am nga ben nak rak bu jigen wala mag mu jigen rek mom nga fi nek sa yaay deena sa bay deena amo dom waye am nga ben mag bu jigen wala ben rak bu jigen nuñ koy donné su boba sa alal ji dañ koy xatch digg bi jox sa mbok mu jigen mi gen walegi wa mom la yalla wax ne wala ñel nako uxtun mbok mu jigen falaha ñel na kon mbok mu jigen moma nisfu gen wal ma taraka lam bay ci alal gen wal alal ga mom budé fukki million yi juroom million yi mom kenn ka moko mom wa mbok mu jigen yene ñu xol ñu ko sédélé wala ñu koy défé rasumat mune bu nekké nak wa huwa mom goor gi su nekké nak légui goor gi ci bopam yarisuha dana donu ko wa bu nekké goor gi mom moy donu ndawsi in lam yakun su nekkut la ha ñel ndawsa wala dum domba tay rek bu nekké yow goor gi la te goor gugu momit yaangi dégg bamuy genn aduna bayu fa dom kon su boba timit mom mo koy don de in lam yakun bu nekul illa hanyal ko waladun dom fa in kanata su nekke ñaari mbok yoya isnatayni ñaari jigen su nekke la nak dafa genn aduna waye maga rak ya ay jigen lañ ñom ñaar ñepp jigen lañ kon su boba alal ji dañ koy xaj ñetti xaj ñaari xaj ba mom lañu jox jigen ña ben xaj ba ñu seen nuñ ko def waye dal kon ñaari jigen ñuñu ñoy mom ñaari xaj ba kon ala ji ñetti xaj la ñaari xaj bi jigen ñi mom ko motax yalla mu ne fa in kana ta su nekke isnatayni ñaari jigen kon fa lahuma ñel na ñaari jigen ñoña sulusani ñaari xaj mi ma taraka ci la bayyi nako mom ku genn aduna lu bayyi legi nak nga ne ko wa in kanu su nekke ikhwatun ay mbokk rijalan gor wa nisan ak jigen su nekké nak légui mom waji dafa génn aduna waye dafa bayyi mbokk mu goor ak mbokk yu jigen waye nak ñi ay doomu bay la doomu nday lañ ñi doomu ay doomu nday lañ ak ay doomu bay su boba ñu def mota yalla ne fali zakari kon ñel na goor mislu hasi un zayni kom ciiru ñaari jigen kon su boba ñu ko don donné sa donu bu ñëk ba rek non la moy kan goor ñi ñom ñaar lañuy am on be jigen ni am ben motam mo ne kon fa in kanu buñ nekké ñom ñu wara donu ikhwatun ay mbok ikhwatan ay mbok rijalan ñi ay goor lañ wanisan ak ay jigen kon fali zakari ñel na goor mislu hasi unsayni gen wal
ñaari ko gën walam ñaari jigen misla hadhi unsayni kon yu bayinu dana biral allah yalla lakum ñelen antadilu bad sanku barer yalla lul biral pour ngeen def ko ngir ngeen baña sanku ndax mirage dafa nek lo xamne lu danger mo ci nek kon motax kep kuy mirage war nga ko jaarale ci yoon motay yalla ne dama bañ rek ngir ngeen sanku antadilu barer wallahu yalla bi kulli shay'in bepp mbir alimun aji xamla ko yalla neena lepp lu ngeen def rek xamna ko kuñuy onal kay mirasal ma ngay peto ci souf ci waja muna la nak ma faral jox ma alal ji lu upp suma pare dana la fay dana la jox auto dana la jox nangam yow nga deg lolo and ak mom ci lolo ba taxna miras bi jaraloko ci yoon ëlëk so dé timit dang ko layo borom bi subhanahu wa ta'ala kon kep ko xamné sant nañ la né la kay miras jaarale ko ci yoon soko mané nga len manumako dem len uti ku ko man mu mirasal len waye nak ñëmé yalla bëgg alalu aduna bëgg nangam taxna nga dugg ci te yow xamo ci dara suko défé xalé yu ndaw ya nga lor len toroxal len ndax seen alalu bayyi ku ci nekk waral nga ci am lo xamné so magge man nga ci jariño waye lool lepp rek nga bayiko ngir lan jeng top alalu aduna lool nak mom la yalla di ayé kon motax mala la wallahu bi kulli shay'in alim yalla lepp lu ngeen di def rek yalla mom xamna ko kon nak jambi lumay lepp lumay def su baye xel ne yalla ma ngi and ak mom kon warna ci gogoru barafat rafatal bu nekke yow leer na yow bo nekke sa bir nek fay lampe bi wati rido fenetre bi buntu bi fay lampe bi mu lendam nga gem na ne yalla ma ngi and ak yow deug deug yow sax gisato sa bok xam nga nit ki dana ñak gis bopam sax te yalla ma ngi koy gis fay lampe bi rek su baba yow do gisato sa bop di ta fekk ne yow yalla ma ngi lay gis waaw kon nit ki xamne mom yalla ma ngi koy gis te mom man na dem ba du gis bopam sax te yalla ma ngi koy gis ku ko yaakar na ne su xamone fepp fu mu nek rek yalla nga fa te yalla nga fo xamne mom neeku fa kon su boba dana rafetal dana top yalla dana selal ana yalla may ñu deg ak top lepp lu ci jup ci yalla la lepp lu ci deung nga xamne ci jambi la ana yalla nangu suñu koor ana yalla nangu suñu koor ana yalla nangu suñu koor lepp lu ci joom ana yalla jéggal ñuko ana yalla bo lañu ci xaj bu koy fekke diwel insha allah ta yalla bo ken man ci insha allah yalla may ñu wër may ñu katan may ñu fan bu guddu wa and ak wër gi yaram may ñu teranga aduna may ñu saadatu daraini yalla man nako yalla nako yalla def kenn ku nek luy sa mibet kenn ku nek luy sa yene kenn ku nek la nga soxla yalla yalla defal lako te bu lako defale mu nek lu gën ci yow yalla yalla yagal fi way juri yalla yalla yagal len fi yalla yalla yagal fi way juri yalla may len fan bu guddu wa and ak wër gi yaram yalla sam len barkel len yalla taxawu len may len wër ci barke cheikh ibrahim nassallahu anhu ñu genn aduna yalla yalla yaram len ñu am ay way juri ñu genn aduna yalla yalla yaram len yalla yalla xare len aljanna yalla yalla sama sen yakh yalla yalla dekk len yonent bi sallallahu alaihi wasallam way njabot bi fi dess yalla yalla yag ñu yag fi ñomit ñu di len di ñaanal yalla man nako yalla nako yalla def yalla yalla may ñu barke way jur yalla yalla may ñu barke way jur yalla yalla may ñu barke way jur yalla yalla jéggal suñu bakkar yuñ xam suñu bakkar yuñ xamut yuñ tay ak yuñ tayut yu ne bëgg yu feñ yalla mom moko xam yalla yalla jéggal ñuko ci zahir ak ci batin yalla yalla defal ñu tawfiq yalla yalla defal ñu tawfiq li nga tuy yeb yalla yalla def ci tawfiq yalla yalla def ci tawfiq yalla yalla def ci tayzir yalla yalla may ijaba yalla may qabul yalla may fatul akbar yalla yalla defal ñu mbolem li nga xamne rek doom adama mang ko bëgg ta mu nek lu gën yalla yalla defal ñuko ci zahir defal ñuko ci batin ñu sey yalla yalla barke sen sey ñu sey yalla yalla barke sey yalla yalla may njabot yalla may njabotu salihin may njabotu salihat yalla yalla may ñoy njabot yo xamne ñi noppal lay doon yalla yalla buñu yalla may njabot yo xamne dañ leen di jeppi yalla man nako yalla yalla nako yalla def yalla yalla tagatal ñu ndaw ñi yalla yalla tagatal ndaw ñi ma xamne ñepp dañ tagu ci yoonu ñub tagu ci yoonu salatu mustaqim ñi jang yalla yalla barke seen jang yalla yalla barke seen jang
bu di alquran yalna yalla ubbi deun yi def ci alquran mu sax ci te yalla bu mu ci gennati bu de ñu ne ci français bi yalna yalla ubbi seen xol yalla may leen ay diplôme may leen xam xam bu sax seen bop and ak diplôme yu kowe kowe and ak place yu baaxa baaxa baax and ak wëste bu barké wu yaatu yalla man nako yalla nako yalla def kenn ku nekk sa wayjur mi sentu ci yow ba duggal la ne la jangal wala ba duggal la metti na ligéyal yalla wayjur wo gis lu kowe seen njottu yalla man nako yalla nako yalla def yalla yalla defal ñu teranga aduna yalla yalla defal ñu teranga aduna yalla yalla may ñu wër gu sax yalla yalla may ñu wër yalla musa ñu ci saytane yalla yalla musa ñu ci saytane yalla yalla musa ñu ci saytane yalla musa ñu ci yaqkat yalla musa ñu ci non musa ñu ci non l'islam musa ñu ci non yu ci biir musa ñu ci non yu ñu xam ak non yu ñu xamut yalla yalla musa ñu ci yalla musa ñu ci beud yu ayi musa ñu ci musiba yu ayi musa ñu ci balaayi musa ñu ci accident yi musa ñu ci gattu fan musa ñu ci deegu ñaaw musa ñu ci mbolé musiba yi yalla yalla may ñu fan yu guddu yu and ak wër yalla yalla may ñu fan yu guddu yu and ak wër waye fan yu ñum guddu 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 yalla ñu ci ligéeyal suñu bop waye yalla ñu ci ligéeyal yalla ba yalla gëreem yalla man nako yalla nako yalla def yalla yalla xeer ñu ci lam bëgg xeer ñu ci lam gëreem yalla yalla xeer ñu ci lam bëgg xeer ñu ci lam gëreem yalla buñ ma yalla wala woor buñ ma yalla yalla jéggal ñu ci barki yonti bi sallallahu alaihi wasallam yalla yalla may ñu alal yalla yalla may ñu alal yalla yalla may alalu aduna te lepp bu ñëwé yalla yam ci loxoy xol bi yalla yalla sax ci yalla may dekk way yu mengok jamono yalla may ñu ay terrasse yalla may ñu ay terrasse terrasse yalla may ñu ay war way waye lepp yalla yam ci loxoy xol bi yalla yalla sax ci yalla bu ñu teranga aduna bewlo yalla bu ñu dara bewlo yalla bu ñu jigen bewlo yalla bu ñu ndaw bewlo yalla bu ñu teranga aduna bewlo lepp luñ am yalla yam ci loxoy xol bi yalla yalla sax ci kep ko am yaakar am mebet am bëgg bëgg bu ñew fi ni soxla bo am yalla yalla fajj ko kep ko am yaakar te yalla rek mom lañ wara yaakar waye kep ko am soxla bu ñew fi ni soxla bo mëna am yalla yalla fajj ko yalla man nako yalla nako yalla def mu ñu bëgg yalla ba diko utsi fi yalla ñu am yalla ba fess del ci yalla yalla nañ gis lañ fi ñewé won yalla buñ ko réccu ñu bëgg mbiram aduna ba tax ñu ñew fi ñaan ñaan yalla yalla nanguko ci barki yoonte bi sallallahu alaihi wasallam kër gi képp ku fi ñew ngi soxla yalla bala ngay genn sa soxla yalla faju yalla man nako yalla ko yalla def yalla yalla barkel lepp yalla barkel yëngatu yi dara yëngatu dippi bañ juddo ba légui yalla yalla fay ñuko ci mu nekk nak lo xamne lepp lu baax lay doon waye lepp lu yëngatu mu ta nekkon lu bon yalla yalla jéggal ñuko ci barki yoonte bi sallallahu alaihi wasallam wel koor waangi dem ma ngi tagato waye nak dara taxut lu may yalla pour ñun ñu jëlé ci ragal yalla yalla nañ ci amé ragal yalla yalla nañ ci amé ragal yalla yalla nañ ci jëlé ragal yalla gu sax wéru koor wi ma ngi tagato waye nak yool ba ca nekkon ba légui yiw ba ca nekkon ba légui koor yi bu jéxé timit ku nekk man nga ko outat te moy rek ragal yalla yalla nañ ragal yalla ci zahir waye yalla nañ ragal yalla ci batin yalla nañ and ak yalla luñ am yalla nañ am yalla waye luñuy ñak yalla nañ am yalla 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 nek suñuy mbir yalla yalla mingo suñuy mbir yalla yalla taxaw suñuy mbir yalla yalla xol suñuy mbir te bu ko xolé lepp luñ bëgg mu defal ñuko yalla man nako yalla nako yalla def teranga aduna yi doye wu ko dara mom yalla jaam yi rek motax mu mom ko jaam yi rek motax mu teeko kon ñun yalla nañ bokku ci jaam yi nga xamne yalla daf ñuy jox teranga aduna yalla man nako yalla nako yalla def ndaw yi yalla nañ mag ndaw ñi yalla nañ mag yalla yalla nañ nek royu kay yalla ngeen nek ay royu kay yalla ngeen nek ay jant fu ngeen meuna nek yalla ngeen nek ubbe kay fu ngeen meuna nek yalla yalla taxaw leen samul leen ba ëlëg ngeen meuna téral seen wayjur meuna téral seen soppé meuna téral seen dëkkando yalla may leen métier yu baax yalla man nako yalla nako yalla def ko wi paré yalla bo taxawalu yalla yalla may leen place bu baaxa baaxa baax yalla man nako yalla nako yalla def koñ bi yalla yalla gën fe wacc jamm yalla yalla gën fe wacc jamm yalla yalla gën fe wacc jamm yalla yalla gëna tapalé xol yi ñu and nek ben yalla nañ gëna bëgg yalla yalla nañ gëna bëgg yunus bi sallallahu alayhi wasallam yalla nañ gëna bëgg cheikh tidiane radiyallahu anhu waye yalla nañ gëna bëgg maulana cheikh ibrahim ni sallallahu anhu yalla man nako yalla nako yalla def koñ bi yalla yalla gën fe wacc jamm yalla wacc na fi jamm wacc na fi deppo wacc na fi bëggante waye yalla na fi sax te yalla na yalla yok ko ci barki yunus bi sallallahu alayhi wasallam kep ko xamne yaangi jappalon sa morom bu ñaaw ci bis yi ci wër yi sanni lolu nga xamne yalla rek mo fi nek ken nek fi luma yalla te yalla mo moy jéggal ñëpp yalla na
nañ nek ben yalla nañ deppo yalla nañ and yalla nañ dund ci yalla waye yalla nañ de ci yalla waye yalla nañ dekk ci yalla waye anda dug aljanna ci yalla rek lillahi ci bir yalla yalla man nako yalla nako yalla def lepp lo xamne ñaan nañ ko muy lu bax yalla yalla nanguko waye lepp luñ ko ñaanu ta muy lu bax yalla yalla nanguko ndax dom adama bi da fay faté yalla nañ mané ziyara ji yunus bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono yi nekké ndaw jamono ñu amé katan yalla man nako yalla ñuko yalla defal ñun ñepp ñun ñi ñepp yalla buñu makk umpo yalla buñu makk umpo kenn ku nekk ci ñun ñi ñaan yalla yalla nga bok ci ñi nga xamné dañuy ziyara ji yunus bi ay ziyara yalla man nako yalla nako yalla def bok ci ñi nga xamné rawdu cheikhou tidiane bi di leen umpo yalla man nako yalla nako yalla def dikoy def ay yoon yalla man nako yalla nako yalla def lepp lo xamné muslu nañ ko yalla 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 musul ñi ci yalla yalla musul ñi ci yalla yalla musul ñi ci waye lepp lo xamné timit muslu wuñ ko yalla te muy lu bon yalla yalla musul ñi ci ci barke yoon tibi sallallahu alaihi wasallam yalla defal ñu tawfiq ñu man ko fekke wat ay atiyat ci barke yoon tibi sallallahu alaihi wasallam wer waangi nonu mu ngi jeex mu ngi tagato yalla ci bopam mo ne wer wi weram la kon yalla yalla fay ñu ci barke wer wi ni fay ñu ci ridwanam waye fay ñu ci ngeneelam waye sax bu mu ñu fayé ci suñuy jëf da man na am suñuy jëf yi sax yalla man nako nangu man nako ñaka nangu waye yalla ñu fayé mom ci ngeermande waye ak ci ngeneelam su ko defé rek ñun suñu jëf yi daaka yondu ci nek ndax di ngeen ñu netali ci tafsir bi buñ commencé ba légui nit dund na juroom ñaar fukki at di jaamu yalla ci juroom ñaar fukki atam yi ajina makk ay yoon yoon tabaxna ay juma defna nangam waye kérok bam dé yalla daf na ko luma jëfël munako man kat ajna luma juroom ñaar fukki yoon defna nangam yalla ne ko lu lepp nangumako dara la ci nangoo ba waji ne ko man mu jige kon kay halkuna ndax luma def yépp yow yalla nangoo ko alkuna yalla ne ko dedet do alku ndax benn bis rombon nga benn deg ci dig yoon nga yëkëti deg bubu dal di koy toxal ngir bañ sa mbokk julli jaar fa deggu ko tank ba bënn yoon bubu nga defoon rek ci la la dugale aljanna waye nekku sa jëf yoyé kon nak ñu ñaan yalla yalla diggal ñu ci yermandeem waye kenn bu mu naw jëfam ndax ku ñu naw sa jëf rek man nga daanu man nga daanu man nga naw say nafila fekk na yalla nangoko man nga naw say farata fekk yalla nangoko man nga naw say tafsir alquran fekk yalla nangoko man nga naw say koor ta fekk yalla nangoko waye fekk na lu tuti rek nga def nit ki orna ba ngon jot amul lu dogo mu ñew nga jox ko ben dagitu mburo wala ben kasu cafe mu dog fekk na yalla ci lu la xol ba jigal la waye nek lu bax la ngeen do def kon yalla dal ma ngi nunu pour xam lu mu bëgg dal jafena waye reddal nañu ab yoon yoon wowo nak ñu jëm ci jaar rek am njottu gu rafet ne lu ñuy def yalla mu ngi koy gëreem waye fuñ tollu timit ñuy wax astaghfirullah ndax yalla di ñu mëna jéggal lolo buñ ko amé rek texé yalla yalla defal ñuko ci barke yoonte sallallahu alayhi wasallam ñi ngi gëreem ñepp ñi nga xamne daan nañ top tafsir bi ñuy ñew ak ñi nga xamne ñewut ndax dëgg dëgg amna ño xamne ñewuñ waye ñang seen bi kër yi di dégglu jamono ju nekk ndax message yi jamono ju nekk day bayé ko ci ñom di ñew ndax lélé nga genn sax nga dégg ñu la sa wax ji dé man mako mom bé da nga way ba ngay wax dembu man mako mom ko alquran nonu mu la alquran nekku ne man may wax waye nak yalla ci bopam moy wax amna ño xamne da nañ nampal seeni dom waye bañ déggé ñu ne señ da néna kuy nampal man nga ñaka wor boba lañ dag waye damay gëna léral lolu nak ne képp kuy nampal so manta or bu wéru koor wi jéxé dam koy fay buñ tan lu leen gëna neex rek ne señ daara mo wax lolu diko jëfé ta léral luñ lu señ daara wax ndax man kaddu yalla gi rek mom lay jotalé ndax man waxuma dara yalla moy wax yalla mo né su nekké né da ngay nampal ta lér na la boy oré sa dom ji du am méw ta man nga ci jaaré sax yow nday ji lompañ fébar su boba man nga baña or waye su wéru koor wi jéxé ba sa dom fer su boba da ngay fay wéru wu mat sekk lolu mom la señ daara wax te lolu mom la yalla wax mom la doon jotalé rek kon nak ñi xamna ñang koy dégg ñang may dégg ndax def nañ ko occasion boba lañ dag waye nak su passé timit nañ ko continuer suñ ko continuer wu timit su boba man lama waron def nako moy wa ma alayka illa al balagh yalla dafa wax yunus bi dara war la lumay nga jotale mané dama doon jotale kaddu yalla gi ku ci dégg lu la enrancer
jappal ne lolu yalla moko wax waye ku ci digg timin la arasé wut jappal ne yalla moko wax waye nekkul ne man seigne diara ma doon wax sama waxi bop ndax bu doon sama waxi bop rek duma ñëwé tak radio bi di wax ndax sama waxi bop li gën wa li gi dara baxu ci waye waxi yalla lañ doon wax motax ñu am seigne sam bu tak radio pour nit ñi man ci jariñu yalla yalla defa ñu tawfiq ci barke yoonte bi sallallahu alaihi wasallam ko defé ñu jang fatiha ñi salatu fatiha ñu ñaan yalla tejj ko gis ni ki tay ba jamono wéru koor ñëwaat inshallah yalla may ñu motaliko ñingi taxaw suratu maida moy saaru table bi moy xewal yu bari yu ci nek ala kulli alin benen yoon suñ yalla maye ba wéru koor deen su boba nak ñu continue waat fofu rek ba yalla di ñu may ñu mëna tafsir kamil bi yeb yalla bëgg nañ ko yalla yalla def ko ci barki yoonte bi jang fatiha ñi salatu fatiha def ko hadiya yoonte bi sallallahu alaihi wasallam.